maam Cheikh daal di ci woon ci indi ay leeral waaye daal di ci wax ay wax yoo xam ni boobu ba tey ñu ngi koy noppee di gis yooyu chifaatu at mi la. comme ni nga ko waxee muy 1746 bi. wala lan la 1446 waaw sifaatu bi la. ba noppi dama ne woon Israël xam naa jamono ji ñuy wax naan négocier nañ am na ñu taxawoon ne sëñ maam Cheikh kan anak la mu doon wax ne boo moytuwul 6 pays ci atum 1446 yi danañ ko def. la tax ma wàññi ko ba muy 6 pays it ñoom seen mbir chiffre 6 la moom bañ na ko ba seen drapeau bi maanaam 6 branches la am xam nga dara seen kii bi bokk seen biddéew bi. seen étoile 6 branches na étoile 5 branches la. waaye li tax mu nekk 6 branches loolu da ngay xamee ni ñoom waa Israël atum 1446 ci la ñuy at la boo xam ne daal dañ cee bëgg a yëkkatiku dañ cee bëgg a déminer lañ ca bëgg a déminer waaye dañ cee bëgg a taxawal ñoom Israël lañ ca bëgg a taxawal loolu nag faw ngay def ci adat pour mën a maytu bu waa Israël waa Palestine di waa Gaza doon dox dëgg ci misaan muy arme bu leen alquranu karim andil allahu lazi anzala al kitaba bil haqq wal misaan dinañ woon mën a misaan ba xam nu ñuy maytoo Israël wala am feneen foo xam ne buñ fa awoon Israël du leen mën a kii ndax ñoom yor nañ tur yàlla mënoon nañu contrer Israël ba duñu mën a def seen lañ leen def. waaw mi ngi noonu. waaw mi ngi noonu mu doon. ba tey Serigne Mame Cheikh waxtaan yu am solo yoo xam ni bu ñu jàkkaarloo ak moom da koy wax waaye di dindiwaat ñi nga xam ni ñooy bàyyi xel Misaan TV ci waxtaan yu am solo yi nga xam ni boobee ba tey mi ngi ci ànd ak ñun moom Fall Yaram dañ ci am mbégte lool vraiment ak contentement à chaque fois di jàkkaarloog moom di weccoog moom ay kàddu yu ni mel noonee na ñuy wéyalee waxtaan wi fas ko yéene tàmbalewaat ci beneen fànn li tax fas ko yéene tàmbalewaat ci beneen fànn Serigne Mame Cheikh yi mu fi jot a wax yëpp. kon day dellu ci wax ji nga xam ni Serigne Mame Cheikh mu ngi koy baaxoo di wax lu waaye muslu doyul. Fall tey dama bëgg ñu waxtaanee wàllum muslaay bëgg ñu waxtaanee wàllum ubbeeku ci xam-xam yi nga xam ni ak ci aaya yi nga xam ni ak ci liggéey bi nga xam ni Serigne Mame Cheikh mi ngi ko fay jaar boobee ba tey di ko defal doomu aadama yi. ñu ciy gis résultat lu ci mel ni nomba ga nga xam ne sëñ Mame Cheikh mu ngi koy joxe boobu ba tey te ñi ko jot a jël ñëpp benn retour la ñu am retour bi ñëpp xam nañ ko muy convaincre gi nga xam ne nomba googee convaincre na leen ko ci lu ni mel kon dañuy wéyale waxtaan bi ci muslaay ndaxte li nga fi jot a wax yëpp day delluwaat ci lu waaye mus lu doyul Fall. waaw jërëjëf sëñ Xaadim ci question bu am solo boobu. ndax boo seetee loi admissible bi nga xam ne sax gaa yaa ngi koy ruumandaat. bi ci wax waaw balaataa ñuy dugg ci kii bi. waaw dañuy dugg ci loi admissible bi. waaw ndaxte Amadou Ba génnaat na ci. waaw waxaat ci lam ca wax même caat. sax génn wax ci fi mu ne nii. mooy actualité. waaw maa ngi ciy jéggalu ndaxte moom nañu waroon waxtaan bu noppi ngir mën a duggaat fale. da nga koo booleeg question bi ndax ñoom ñaar ñëpp mën nañu ànd. mooy lu waay mus la doyut. waaw lu waay mus la doyut nag mooy loi admissible bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy lever muy loi admissible te mu mën a jur loo xam ne lu bëree bëri jëmee ko ci wàllu maanaam violence ak wàllu fitna te fitna yu mel ni yi fi juboon ko mu fekkoon nga am ndomba bi wala nga fekkoon nga am kaaraange. yooyu du ñëw. waaye gis nga ni ñàkk gàllaaj ñenn ñi parce que ay du yem ci bopp borom. te loi admissible bii nii wax naa ci ba tàyyi pour ñu teg ko ci suuf waaye gis naa ni gars yi naru ñu ko teg ci suuf te bu ñu ko yëngalaatee li muy jur mën na jur ay jafe-jafe yu bëri kon nag ku nekk wala muslu lu waaye muslu doyut te la ma doon wax naan sama dëkk daal dalut te da ngay gis ne lu ñu gën a dem rek muy wane ni la xewoon ca jamonoy 2021 ba ñëw 2023 ba 2024 possible na ci mu amaat parce que loi admissible bi fi ma ko teg mooy ci wàllu baatin mais loi admissible bi dafa lëndëm nekk loi la bu doy waar boo xam ne dañ ko waroon a gas ba mu xóot ñu suul ko ndax mënee su koo layal ndax boo xoolee ki nga xam ne tey mooy Amadou Ba bu ndaw Amadou Ba bu Pastef Amadou Ba Pastef bokk xam ma ñoom ñaar ban mooy bu mag ak bu ndaw waaw waaye Amadou Ba li ma ci jublu daal mooy bu Pastef gis nga bi mu génnee tamit li mu wax ci loi admissible bi da ngay gis ne dafa wax nangam waaye wax jooju yëpp man bi ma ko déggaatee daal mooy loi admissible bi dindi lépp rek a mën a nekk
wala ñu fay lépp te nañu ko fay ndax ni mu waxee it day mel ne dafay contrat la ñu waxoon ni moo taxoon a jug loi bi mooy woote lenn li bàyyi lenn li. la ca bokk ak la ca bokk. la ca bokk la ca bokk moom dafa ñëwaat andi wane ni moom naka jekk ñoom dañoo mës a am posture boo xam ne daal dañoo war a leeralaat force occulte la ñuy wax. yi fi duggoon. ak nangam dafa am ñu fi nekk te génn gunu am na ay armes yu réer yooyu yëpp li ci gën a kii bu ci gudd ba ci gàtt mooy ñu dindiwaat lépp rek. te loolu bu amee ñenn ñu war a demaat kaso dañuy demaat kaso. ñu àttewaat lépp leeral. ba xam na ay cocktail Molotov ndax wax ci daa bëri. dafa am wax yoo xam ne ni ñii fi nekk di nouveau régime bi te ñu nekkoon opposition dafa am lu ñu doon tenir mooy dafa am ñu tiire ay balles réelles ñii na force occulte dafa dugg dañoo dugg ci réew mi ñii naan nanga ma fi nekk ñii naan nanga ma fi nekk li gën a gudd daal te gën a gàtt sëñ Xaadim mooy nañu génnewaat loi bi ba mu set ñu woote waat ko bu ko defee nag jeexintal yooyu borom misaan bi doon wax naan maanaam jeexintal yooyu dana am lu mu jeexintal ci réew mi bu boobaa moom yar bi fara force day dal. maanaam day dal mooy dindiwaat lépp delloowaat yëf yi delluwaat ko à zéro. coow la melaat na mu war a mel am na ñoo xam ne kat ku leen bëgg a dugalaat ci kaso bi moom cooway bëri rek te am na yenn jeexi yoo xam ne tamit boo ko bëgg a jeexaat tamit cooway bëri moo tax misaan bi la mu wax baatin la ko waxee mais ci saahir bi rek sëñ Xaadim dafa dëppoog baatin bi. am na ñoo xam ne ku leen bëggoon dugal loo kaso tamit sëñ bi ñu duggaat kaso. Yaakaaruma ko de. déedéet. te am na yenn yoo xam ne tamit bu ko ñenn ñi bëggee def bàyyi yenn yi tamit. day yee fitna rek. waaw day yee fitna. c'est cool ndax mën nga togg nag mbir ba mu ñor. di communiquer ak nit ñi ba jël nit dugal ko kaso. te dara du xew. waaye am na nen noo xam ne tey boo ko bëggoon a jëlee dugal ko nit kaso. te leeraloo ko it mën na indi benn coow wala indi fitna bu rëy a rëy. c'est cool te loi administrative yi daal sëñ Xaadim. waaw nañu ko gas ba mu xóot ñu suul ko. bu ñu ko bàyyiwul nag ëllëg daal nañu xam ne borom misaan bi moom mën na jékki-jékki jël buntam tëju toog jàpp ñàmburam ne sëñ bi dafa xalwa. c'est cool ne xam naa li ma daj ci élection ci kii yi événement yee jàll. moo ko nar a tee daj des sama réew. danaa fatu moom na xam naa ne boobaa moom yëfi jàll yëpp neex nañoo tëye waaye bii du neex a tëye sëñ Xaadim. waaw te bu boobaa budget ba ma jëloon maanaam doon ko def dama am njaboot nag sëñ Xaadim léeg-léeg nag foofu may denc nag. dencal njaboot gi. waaye su fekkee ni nag loo war a dencal njaboot gi rek sëñ bi génnaat dem génn ay sarax ngir sa réew. booy bëggal sa réew jàmm daal day fekk ñi ko sekk te ñi ay politiciens bëgg jàmm. mais fu mu ne nii du ñu may seen bopp jàmm du ñu may population bi jàmm sëñ Xaadim te boobaa yooyu day andi jafe-jafe gu rëy a rëy goo xam ne daal kéemaan la bu yàggee daal da nga leen di bàyyi ñu mos tuuti. bu ci nekk mosee rek dana tax bu ëllëgee si biir koo ne nangam fit na rek balaa nga àgg boo nee fit balaa nga àgg ci nabe rek ku nekk buub say bagage daw. waaw te artu nañ leen artati te lañ leen di artu lu ñu leer la. waaw te it parce que boo leen di artu sëñ Xaadim te yu bëree bëri duñ ko bàyyi mooy dañuy gis ni yu xam ne tàq ñeeloon na wala coow ñeeloon na ci ñu jékka-jékka coow loolu fay ñu ne kon de sa waay moom da doon wax fitna noonu rek waaye nangam te fekk na yow la nga ca daj pour loolee bañ a am rek lu ne def nga ko. sarax bu ne génn nga ko pour loolee bañ a am. mais léeg-léeg nag sëñ Xaadim day jar bàyyi nag tuuti boo leen bàyyee tuuti daal ba ñu mos dara boo ëllëgee day si biir boo waxee dinañ dégg say wax sëñ Xaadim. acca boo waxee dinañ dégg say wax. moo waral nag ñu war a bàyyi waat xel di dégluwaat di déglu waxuma nag. déglu waaye bu ma nee déglu dégg tax ma wax. ndaxte misaan bi moom. te réew mi dafa am ñoo xam ne seen yaram day xasan. waaw parce que xasan gi muy xasan sëñ Xaadim da ngay gis sax boo nee nañ teg loi administrative bi am na ñuy commentaire di wax ne kii day jàppal Macky Sall ñoom Macky Sall tànk parce que li waral loolu mooy dañoo jàpp ni daal loi administrative bi saa bu ñëwee dana am ci ñu mu ñeel ak ñu mu ñeewul. te loo xam ne saa bu ñëwee ñëpp ay rëccantal ndax du am ku mu ñeel ak ku mu ñeelul boobaa yuuxu mën na jib fu ñu ko xoogeewul. ndax waxuma la sax ci baatinment waaye saa iratan rek sëñ Xaadim la nga cay xam te di ko ci comprendre sëñ Xaadim mooy loi admissible bii ku ci jàpp ni rek yow sa morom boo ko génnewaatee sa morom mooy yow yaay mucc sa morom du mucc rek booba nax nga sa bopp. waaw nax nga sa bopp te sëñ Xaadim lu ne fàng kenn du ko jeex. waaye nañu moytu bu baax loi admissible bi ges ko ba mu xóot. ñu suul ko te nee naa ndàmpaay li gën ci ñu koy ndàmp ñi génnoon àdduna dëgg la sëñ Xaadim bëri na ñuy taxaw di wax naan ay waaw ñi dee woon ay victime la ñoo nañ leen leeralal nañ leen def nangam ñooñu bëggaatuñu lu dul ay victime am rek. maa la wax loolu xeexaluñu pour nangam de mais victime lay tee mu am wala nga leen jox kii mooy da ngay tegaluwaat ci yoon boo xam ne fitna dootul amati
xeex dootul amati lay waraloon xeex di am mu bañ a am ci ñaari côté yëpp. ñu bàyyi loolu defaraat suñu jikko yàlla jàngal ñu ne du caaga ne da ngay noggatu nit ba tëj ko rek mën nga ko noggatu ba tëj ko bëgg ko fay mu xëy nekk président de la république. ñu mën ca jàngee loolu wan ni yàlla moom buñ la tooñee nga muñ da lay fayul tooñ ba fay la muñ nga. da lay fayul tooñ nga. fay la muñ nga. loolu la sa turandoo wax. waaw. waaw nee na yàlla ndax moo wax leen na ngeen muñ mooy kuñ ci tooñati nga muñ yàlla fayul la tooñ ba fay la muñ nga. waaw kon nag nañuy muñalante te moytu yenn yi rek loolu la waaye nag di woote waat ay loi yi nii sëñ bi victime daal bu ñuy jooy 84 morts ñii naan 60 morts. ñii naan 65 morts. nga bëgg koo lijjantee loo xam ne sëñ bi junniy morts mën na koo kii de loolu nekkatul lijjanti nag sëñ Xaadim. waaw leneen nga bëgg waaye bëggatoo nangam ki bëgg jàmm daal te bëgg jàmm mooy coow loolu nañ ko gas ba mu xóot ñu suul ko. est-ce que waaw te di leen ñaanal ba noppi nag ndàmp lu am doole nag seeni waajur. ñoom it ay jullit leen